bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki asalaamualeykum wa rahmatullah waaw affaire bi jax na di aman dama ñëw rek fekk affaire bi jax na de waaw waaye nag da ngeen xam ne say gars yi ñoo garaaw dëgg teel dégg waaw yow sëñ bi ci yow lay tàmbale yow sëñ Abdourahmane Diouf da nga ma bett xam nga nu ma bette mooy damay jàpp ne bëgg dëgg féete ci yow du la jaral nag dëgg nga di ma waxal loo xam ne waxuma ko te seetlu naa ko sa biir wax pour ma firndeel loolu sax nag man texte yi ma doon leeral lépp ci wàllu andiwuma ko damay indi texte ba léegi benn bu ci ne waxee ko na ko borom waxe ba xam kenn dana ko dajji maa ngi fi dégg nag ay boy yu faral di wax naan yow moom lu tax mu tànn nangam na am yow ci ñoom dañoo béywul xel ci ne débat ba ca bëccëg lañ ko tàmbalee yow wax nga la ngay bëgg a wax lépp ci côté ba nga féete mayit côté bi ma doon dëgëral moo tax ma tànn loolu andi ko su ma doon andi su fekkoon damay indi ko damay ko yow lay jàppale di suba kon man côté ba may féete la ma cey gis loolu lay indi looloo tax ma sélectionné yu andi ko léegi nag li ma ci gën a metti mooy dégg naa abu li laaj na ma fi laaj dinaa ci ñëw dégg naa fi benn waay buy wax naan lu tax mu tàngam naa muy waaj yi nga xam ne moom daa bëgg te sax kooku moom bëgg naa bu ma publier publication yi may publier yëpp na ci dugg firi ma gis leeral ma gis ndax kooku moom damay jàpp ne niveau am daal xanaa maa jaaxal tey moom ci guddi gi moom mën nañu wee incha allah man moom maa ngi leen xaar dawuma ci tus li may wax dafa leer léegi sëñ bi nag ma bett ni nga ma bettee mooy li nga fii leeral lépp boo ko dee xool dëgg-dëgg day mel ne gis dëgg teg ci tànk la mais yow man nangul naa la ci bëccëg li nga wax lii lépp nangul naa la ko mais dama lay wax ne leneen am na lu tax nga bëgg ko dàq fan nga ko teg andil la waxi borom xam-xam imaamu Shafii imaamu Nawawi ñu ñi nga kon da nga leen a bëgg a génne ci ahlu sunna ça c'est extrêmement grave xoolal li nga wax texte yaa ngi nii mi di ko indi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Abdourahmane Diouf ak ko ànd ak yow na ma firil texte bi ma door a ñëw ci sa texte yi nga xam ne yaa ko fi publier. al imaamu Shafii dafa wax ci xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya yéen ñi nga xam ne dégg ngeen arab ngeen dégg bu baax a baax yéen ñi dégg arab te dégg wolof it ngeen déglu bu baax a baax ñun ñi bokk dégg arab ñun ñëpp ñu déglu baax si Abdourahmane Diouf ak ku mel ne yow al bidaatu bidaataani bidaa ci boppam ñaari bidaa la bidaatun mahmuda bidaa bu ñu sant wa bidaatun madmuma ak bidaa bu ñu ŋàññi fa ma wafaqa sunnata lépp lu ci dëppoog sunna fa huwa mahmud lu ñu sant la wa ma xaalafa sunnata lépp lu ci wuteeg sunna fa huwa madmum lu ñu ŋàññi la waxtajja bi qawli omar radiallahu anhu fi qiyaami ramadan ni'matil bidaatu hadihi kon wax juju man noonu laa ko firee léegi keneen kuy wax leneen andi beneen xaar leen bi ci des bi na ñëw ci texte bii noppeeguma de tey kay moom nañ ko topp rek Shafii net la jeneen wax di firi loo xam ne wax ji moo jiitu loo xam ne ñu ko net li jëlee ko ci moom bax bay xeexi génn ko ci manaqibu Shafii fi bi sanadi anhu mu ne al muhdasaatu min al umuri maanaam yi ñu sos ci mbiri ñaari xeet la benn ba mooy lu ñu sos tam wuuteeg alquran ak sunna wala jeexit mooy asar bi rek ci mudaarif ci mustalah hadis asar loo xam ne dañ ko net li jëlee ko ci yonent bi aw ijma wala mu wuute ijma kooku bidaatu dalaala la ñaare mooy loxo dañ ko sos ci lu baax te wuute wut ak benn ci yuyu kooku muhdasa xayru madmuma wax ju nan ngeen koy firé yow Abdourahmane Diouf ak koy ànd ak yow maa ngi leen ci xaar des na de ba léegi xaar ma ñëw texte bi ci teguwaat mooy li Muhyiddin an-Nawawi sharh Sahih Muslim mu ne al ulama wu dañoo wax ne bidaa yi juróomi xaaj lañ waajiba manduba muharrama makruha mubaaha bokk na ci waajiba taallumu adillatil mutakallimina li raddi alal mulahida wa al mubtadiin maanaam jàng seen téere ngir man leen a radd ak yu niroog yu bokk na ci loolu ba tey it bidaa manduba bi ma waxoon léegi mu waaji ci buntu buubu la jaaroon dama fekk man samay wax sa waxi Nawawi la bu ko defee nag ci tabassut fi alwaani atima moom mooy mu baaxay bokk ci misaalam la mu ne nag léegi lu xaraam ak lu ñu sib moom lu feeñ la léegi nag texte yii nga xam ne moom maa ko andi man du sama waxi bopp waxi ay ulama la yoo xam ne seen i téere ba demee fekk ko ca keneen ku ñëw bëgg andi leneen yow da laa neex nga bëgg andi leneen rek waaye li texte la bu leer texte yu leer la moom
léegi da ngaa bëgg a wax ne ulama yi bokkuñ ci ahlu sunna fan ngeen ko teg fan ngeen ko teg waa ji nga xam moom may bëgg a rey ci naam ay fahmu daqiq ku ko amoon du xool waxi borom xam-xam yi di ko fi génne. moo tax man waa ji dañoo war a jàngi léegi li dul te it li dul tolérance mooy yow nga mën a wax say wax ma nangul la ko andi la waxi borom xam nga ko fi dijjiti ku ne la sax damaa tànn andi bàyyi fa man sama biir wax boo ko diglu wax naa leen ne Ibnu Taymiya ak waxam ak ñi ànd ak moom leeral nañ ci texte bi seenu jooj ak wax ji loolu yàgg ci bëccëg lañ tàmbali di ko wax ba léegi gis nga li ma wax kenn du ko dijji kenn mënu ko dajji ndax boo ko dajji man du sama wax ngay dajji waxi borom xam ngay dajji ah nañu tey lii kenn mënu ko dindi kenn mënu ko dindi ku ko dindi wax yi keneen nga koy dindee waaye lii ay borom xam yu ñu intraf seen xam ñoo ko saxal nañu diine ji moomu ñu ko waay ah am na keneen ko ma door a ñëw nag ci commentaire yi. beneen texte bi mu wax ne ci qawaidul ahkam fi masalih al anam li Izz ibn Abdissalaam mu ne al bidaatu mooy loo xam ne miinuñu ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag dafa séddale ko ci bidaa waajiba bidaa muharrama bidaa manduuba bidaa makruha bidaa mubaaha léegi nag pour ñu xàmmee yooye dañu koy gaaral ci qawaidu sharia su dëppoo qawaidul ijaabi ñu ne waajiba su dëppoo qawaidu tahrim ñu ne muharrama su dëppoo qawaidul mandub ñu ne manduba su dëppoo qawaidul makruh ñu ne makruha su fekkee dafa dugg ci qawaidul mubaax ñu ne mubaax yow sa Abdourahmane Diouf ak ñi ànd yow lan la ñuy wax ci teg leeralal ko sa bopp ni ma defal sa bopp jël ko leeralal ko sa bopp ni ma defal sa bopp jël ko leeralal ko sa bopp ñëpp dégg waaw du ma toog du doon tub laaj man de sëñ bi ab laaj du ma ko daw daa tolloog nag dafa am laaj yoo xam ne kii ko ñeenti façon laaj daa am kii laaj ngir bëgg a jàngal nit ñi kii laaj ngir bëgg la dugal ci ndëgg sërëx kii laaj ngir bëgg nat su aliw ba xam xóot na wala xóot ak kii laaj ngir bëgg a xam kii ci laaj yi nag dama ci sentir laaj boo xam du laaju kii bëgg ku bëgg a xam comme nag lay laaj ngir jàngal nit ñi rek su boobaa kon damay xool liy jëriñ nit ñi ma di ko wax kon man ab laaj du ma ko daw dégg nga man moom bokkuma ci yu su ma nee daw yi laaj maanaam génn ci complètement Moustapha Cissé moo la gën a xam ne moom ba daa bëgg affaire bi animé rek moo tax muy cuq nit ñi ak nii waa ji muy cuq it bëgg naa mu dugg ci firi moom it leeral waaw bëgg naa ko mu dugg ci lool te leeral nag moom bu duggee na fa benn par benn leeral ko ma dégg ndax xam naa ne moom dama yaakaar ne moom daa xóot